Assalamualaikum. Sénégal na ngeen def bàyyi yéen ci jàmm naka njaboot gi mbaa kenn woppul am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay Achim maa ngi leen di nuyu s'il vous plaît j'écoutez-moi avec le cœur et bañ maa j'écouter avec les esprits dama leen a bëggoon a xamal ne maa ngi doog a tàmbali TikTok il fallait ma xam ñan ñooy dem ci élection yi pour ma doog a commencer def sama liggéey léegi nag xam naa ne wee candidat ñooy dem wee candidat yi wallaay Achim ne leen leer ne maa ngi soog a doogay def commencer TikTok ku ci nekk li nga war a wax danga ko analyser bu baax seetlu ko ndax duma baal les erreurs de communication ku ci nekk à partir de aujourd'hui lépp loo wax man dinaa ko jël teg ci table ji décortiquer ko génne les erreurs duma baal les erreurs de communication duma baale njuuj njaay essayer de njuuj njaay duma ko baale duma baale essayer de faire de la politique politicienne nax askan wi di leen nax ak yi def ay dóor dàqanteeg yo wallaay Achim duma ko baal benn candidat duma baal candidat stratégie politique boo xam ne si c'est basé seulement sur la politique bëgg a nax askan wi pour falu duma ko baal kenn ku ne ci yéen wallaay Achim dinaa la topp ne sa takk ndeer loo def dinaa ko yëg loo dugg dinaa ko xam say dossier dinaa ko sulli say mbóot dinaa ko sulli dinaa wax ci yow lépp lu askan wi war a xam ci li nga wax lu tax nga wax ko li nga def lu tax nga def ko fi nga dem lu tax nga dem fa fi nga jaar li nga def say wallaay Achim benn candidat rek laay mën a muñal candidat bu nekk biir prison nga xam ne waxul deful waaye candidat bu nekk ci biti di dox say soxla di wax loo def dinaa ci sànni sama grain de sel wallaay Achim sama géej baay loo wax wala nga def ko dinaa ci sànni sama grain de sel à bon entendeur salut.